ngeen baal ma nag sama yaram tàngee damay wax ña neexoon ngan daal ña nga ca Maroc wax nga dëgg de Ousmane Sonko de moom du sàccal kenn du sàcc di jox kenn Ousmane Sonko de moom du séddale alali réew mi képp koo xam ne nii danga bokkoon toog muy dox nga jàppe sa bopp sëriñ sa baay moo doonoon sëriñ nga kaalawu ba weex bëgg a toog di lekk lu neex di naan lu neex te jàpp ne Ousmane Sonko mooy sàcc alali réew mi di la ko yët sëñ bi si sa xol bu tàng boobu de dina yàgg ak yow bu fekkee ne Ousmane Sonko ngay xaar mu def la Macky Sall doon def saar ci Ousmane Sonko bay ba nga xam ne sa xol bu tàng boobu dina yàgg ak yow si Balla Aïssa sa xol bi dina yàgg a tàng de alali réew mi moom sàcc ko di joxe ki koy def du Ousmane Sonko Ousmane Sonko kay li mu fi nekk mooy fexe ba li ñëpp bokk ñëpp am ci wàll fexe na ba ceeb bi jóge ci 22000 ñëw ci 15000 francs ak yu ni mel fexe na ba parfum bi doon jar 25000 léegi muy jar daanaka 20000 yu ni mel de Ousmane Sonko ci loolu la nekk gasoil bi ak essence bi yu ni mel bu wàññi ko ci ñëpp Ousmane Sonko ci loolu la nekk. mën na ko salaam waa Sénégal mën na ko El Hadji footballeur dégg nañ la sa wax rafet na nga ne tonto Youssou Ndour moom ak état dëgg la kay moom ak état moom ak état waaye ñun la yàlla jagleel état ñun la yàlla jagleel état président Ousmane Sonko mu sell mi mu gën a gën mi moom la yàlla jagleel état joxuñ kaka saf yàlla defal ko état kon nangu nañ ñun ñu ngi ci état bi de ñu ngi ci ñun la yàlla jagleel état nangu nañ waaye au moins ñoom prouvé nañ fi dara barke alxuraan karim ñoom bëgg nañ seen réew jaay nañ seen réew ñëpp xam nañ bëgg nañ seen réew liggéey ci seen poste ba fi mu toll ni mosu ñoo sàcc dërëm mosuñu leen kaay leen fay leen fi lii bëgg seen réew mu jaral leen ñu teg ci seen bakkan ñoom ñooy état ñoom la yàlla jagleel état nangu nañ wasalaam nangu nañ nag sama ndey ja yal na ma ko yàlla fayal sama ndey ja yal na ma ko yàlla fayal fa mu nekk yal na ko xiiwale sunu borom fekk wallaay waajur wu baax lu ko waay jënde jar na ko sama waajuru jigéen damaa mas a toog ak moom mu ne ma muudu ku say waajur yaakaar wërta ànd ak ko yaakaari waajuram waaye ci ñii laa ko gëme ñii yaakaaruñu seen bopp gëmuñu seen bopp seeni waajur lañ yaakaar bëgg cee dund waaye yéen du ngeen yaakaar seeni waajur yow ki fi nekkan moo gën ci yow ngay wax te yow ki fi nekkan deewut mi ngi ci réew mi dund xanaa kay lan ko dénkan te doxaliit ko nam ko war a doxale loolee lan rocce ci moom bàyyi la jëmm ji nga xam ne yow nee nga moo gën ci yow kon la woon daa woon ni du jëmm nga doon topp jëmm jaa ngi dund deewut sunu borom mi ngi ko teg mu ne xel ak biiram bu dee jàkkaarloog yéen dem leen fa resu ga lan dagg resu ga lan rocce ba mu set wicc bàyyi leen ak moom leen rocce ci moom du pour kenn du pour ab sëriñ pour askanu Sénégal la du pour ab imam pour askan wi rek la ñëpp ko bokk lu ñëpp bokk kenn ku ne da caa war a gis sa bopp jigéen ngeen jël oto ngeen jël alal ngeen jël suuf ngeen jël lépp lu baax ngeen jël aki moo ko jàpp ne yéen rek la yàlla sàkk ci àdduna pour ngeen di dund bànneex man ñi leen topp laa yërëm barke Muhammad ñi leen topp laa yërëm te luñ gën a dem nit ñi di gën di génn ci yéen parce que waneew leen lenn luy jëmale nit kanam luy jëmale seen bopp kanam rek la sama maam ja doon wax naa golo du tëb doom ja bët mais dëgg la golo day tëb doom ja day bët parce que xamul tax doom ji bët bu xeer yi tàmbalee ca kaw ci suuf lay jaar mais bu tàmbalee ca suuf nag muy soog a tëb xeer yi nag fi mu ne moo tàmbalee ca kaw faaw ngeen bëtt leen ngeen xuus jàll waaye di ngeen nu fa fekk ba muy mette di tàng bakkan yi rot yéen ku ne yaa nga sa biir nekk toog jël sa njaboot bàq ci sa biir di ñàkk la ngeen yor ñu defante koog yéen ba jël ngóor gi téye ko ci sunuy loxo te sunu bakkan bii lañ ci teg du ngeen dara barka alxuraanu karim du ngeen nit ñu baax kenn baaxut ci yéen man maa ko wax te di ngeen ko réccu de barka Muhammad di ngeen ko réccu ñun wàccoo nañoo ak yéen lu su gor war a defal nit defal nañ leen ko ñii xam nga ne ko yaakaar ci ñoom àjjana yàqu nga nanu jaamu ji yàlla jàpp sunu waajur yi ak ñaari loxo ku ko defut perte nga man maa ko wax barka Muhammad ku ko defut perte nga seen bopp rek lañ gëmunu kenn yal na nu yàlla musal ci yenn jikko yeeg yenn doxali. El Hadj Ousseynou Diouf dégg naa la nga wax sa wax seetaan yoo naan nañ may grand bi jàmm Youssou Ndour kan moo ko xañ jàmm ci dëkk bi mi ngi tëgg ay soirée mi ngi fees mi ngi way am na ay société yum créé ñi ngi ciy liggéey ma ngay fay salaire ñam ko seqal ña koy liggéeyal man na Youssou Ndour loolu laa ko xamal ci musique la nekk nag donte fi ne war naa tuub te dellu ginnaaw waaye mi ngi seer ay mbiram yow nag yaa seeri wut say mbir ndaxte yow Seydou Keita sa morom la ma nga ubbi fee ay usines diw prix de 5000 personnes lay employé Mali Samuel Eto'o
ay usine la ubbi yooyu liggéey Cameroun tey moom moo jiite fédération football bu Cameroun Didier Drogba ballon d'or yi bala ñu koy joxe moom moo ko jox moom lañu moom mu nekk ci cérémonie ba def kon ñooñu am nañu ay garaat yow kay yaa nekku ci dara yow kay lañu war a wax yow yaa war a wax nañ ma bàyyi xam nga ku la jàpp wala la jàpp war na laa bàyyi tekki woo dara ci dëkk moom xëy amam ngont Macky Sall ci nga dawoon mu defal ab décret boobu ci ngay fayeeku ba tey jii bu ko état bi maatalee dara duutoo ko def amoo dara sa duna jëpp da nga koo taxawaaloo ba ngay football Liverpool ña fa nekkoon ñëpp nekkandoo woon ak yow bu africain bëriwu fa ña fa nekkoon ñëpp ay milliardaire lañ kenn ëpp la fa woon salaire Bolton noonu balaa bëri noonu yooyu yëpp dem nga ba la tax a bàyyi football moo da ngaa dem ba amatoo club ndax ñàkk fayda ak waye di ak dellu ginnaaw topp sàngara seeg bu waa di amoo benn amaloo njariñ benn njariñ amaloo ko Sénégal bu dee yaam ak état defal lu état di bañ état dina la damm sa lu bon ba ngay bëgg a dee li la tax di wax xam ne ko Ousmane Sonko du seen morom ci benn côté koo xam ne bu jógee da ngay lafu ba mu jàll kooku du sa morom Ousmane Sonko bokkul ay mbiri état yooyu kooku Afrique moo ko ñor waaw yow ko yaa tikku dara yaa war a xool sa bopp actuellement Sénégal dañ lay dimbale di la sàng sutura waaye yow say jaar-jaar ko nettali mu ñaaw sa alal jëpp da nga koo taxawaaloo dara yoratoo ko dégg naa ka da ngay mi ak nangam fédération bi dañu cee bàyyi ci weteer yeeg yooyu de amu fi benn poste bu ñu El Hadji ban poste la yor ci fédération bi kenn mënu koo wax sutura tax ñu bàyyi la fi rek Macky Sall li ngay fayee ko salaire Macky Sall moo la ko defaroon salaire moo la ko defaroon ci décret sa morom yi kan football ndool ñoom ñëpp nag dañu fay nit ay salaire waaye encaissé wuñu salaire état yow donc yaa fi nekk di wut ci ginnaaw état salaire ndax yoroo tus ndax fay nga sa adduna jëpp waaw musuma def vidéo ne partage leen ko nag tey laa commencé ba ma créé compte ba tey sama compte àgg na fu ne waaye musuma lii nag ku ma ko partagé yàlla la yàlla fay ba ilaas jëf jot tekki woo dara ci réew mi xool Didier Drogba xool Samuel Eto'o fils xool Emmanuel Adebayor xool Seydou Keita ay kenn ko ay da nga am ñooy fay salaire yow gardien sax fayoo ko dara yoroo ko sa dëj yëpp da nga koo taxawaaloo sa njaboot xam nañ ni mu demee nuñ fi nekk di kii demee ba nga xam ne nga bëgg vraiment yi wàññi ko da nga ñëw takk jeneen jabar ji bokk rek da nga yoroon da nga tàmbaloon da nga ba ngay football da nga tàmbaloon alal fii réew mi bu ñu neppee ne cell di la sagal da ngaa war na muut réew mi ñoo nopp rek di la sagal am sutura Sénégal sutura doo nga fi nekk moo tax bu ñu dugal ci wax ak yow xëjuñu ci sa kaw ci wax yow fi ñu toll toog rek la war ci réew mi Samuel Eto'o fils mais jiite tey jii man seen africain yëpp ñu ngi naan moom lañ bëgg mu jiite CAF la moo tax suñu xel ñun ñëpp di mun ci yow man Sénégalais la pourtant may wax dama ne Samuel Eto'o fils ñu ngi réclamé pour ñu ngi ko réclamé ci tête de CAF léegi lan moo tax suñu xel néewut yow sa comportement sa ñàkk dignité sa ñàkk fayda topp bu waa di fecc guddeeg bëccëg naan sàngara di wax lu waxuwut lii moo tax benn poste bu ñu xalaat bu ñu responsable bu ñu war a jox El Hadji Ousseynou Diouf amut xool Henri Camara mi yéen a ko nekkoon équipe nationale ama tey li mam ci immeuble ci dëkk bi kenn xamu nu mu toll muy xëy entraîné di ci dem jabaram dem gon def salon ñoom ñaar ñu ànd dem fu leen neex muy liggéey di seere salaire am ma ñu jàmm. salaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi ñu ngi leen ziar baax di leen jox seen wàccuwaay mbokki patriote yi di ziare yaakaaru mbooloo mi Seydina Ousmane Sonko yaakaaru mbooloo mi kii sama doom nag dana yaakaaru Afrique waaye kii yaakaaru mbooloo mi laa ko tuddee leen joxaat seen wàccuwaay bu baax di leen wax ne bëgg moo si woon a wax sax waaye El Hadji Diouf kenn ku ne xam na ne moo Youssou Ndour mu ne moo Youssou Ndour ñoo mag état quoi moo Youssou Ndour ñoo mag état quoi ndeysaan El Hadji Diouf daan li ko déranger mooy état bi moo ko déranger te El Hadji Diouf Sadio Mané moom dëgg la kenn ku ne xam na ne li mu def Sénégal da day na lool waaye feesuwut fo nag weesuwut fo de football la pare nañ ci football bu jàllee ñu ngi ci leneen ndax Sénégal day continuer ah Sadio Mané nag am na lu mu investir seen dëkk kenn ku ne xam na ne bëgg na réew mi loolu waaye bu bëggee nit ñi ba ko nag nañu bëgg a imposer El Hadji Diouf rek ndax El Hadji Diouf moo ko fi njëkk El Hadji Diouf defu fi lenn investir fi dara loo xamante ni man nga ne lii kenn mën na see jàpp di liggéey yaa ngi dégg Youssou Ndour sax moo tane ndax Youssou Ndour moom investir na fi màcc waaye El Hadji Diouf moom amul kenn koo xamante nii moom ci footballeur yi mi xam ne ay naataango la leen def muy ay Didier Drogba ay Samuel Eto'o ay kii Seydou Keita ñooñu ñëpp kenn ku ne def na nga dara sa dëkk loo xamante ni dana sa mën a jàpp El Hadji Diouf nag lenn loo xamante ni mën nga see teg baaraam ne El Hadji Diouf luyeel boto ay di taxawal ci géej gi yooyu daal lañ xamoon ci moom bi muy doonee donkaas yi loolu nag jeex na loolu nag donkaas gi li ko ci tax a toogaat fi nii mooy ci fédération mooy am na loo xamante ni nekk na di ko wax sawaay di ko wax Aliou Cissé di ko wax lu ne mu wax ko Aliou Cissé moo tax gaa yi yootu ko tegaat ko foofu ñu ko teg maanaam wax kaddu gu ñaaw gu ne doon na ko wax Aliou Cissé mi mu toogee kon nag na xam boppam El Hadji Diouf bala nga xam ne nit ñi bëgg na la nee nga nit ñi bëgg nañ la am na foo dëkk demal posé fa élection maire yi nga laaj élection maire yi ba xam nga laaj fa maire yow sa koñ neel dama faa bëgg doon maire rek ba xam benn xob da nga ko fa am nga xam ne nit ñi am nañ fu la de gars yi football bi jeex na nañ continuer si liggéey focus ci Ousmane Sonko li football bi jeex